asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatul daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci gént mbalit bañ doon ci wax lenn ci ay jagleem ak loraange yi mën a def ñu digoon leen nag tey jii ñu leen di may ay takk-takk ci gént mbalit xam nga ne gént moom day wëlbatiko mën nga gént dara yaakaar ne ab safaan la fekk boobu lu baax la mën nga gént lu baax fekk boobu ab safaan la ci gént moo tax gént ñaare day wëlbatiko gént mbalit nag loolu mën naa tekki alal ci ak wàll mën naa tekki wërsëg mën naa tekki fi mu ne bàkkaar yu bari mën naa tekki sax gàllankoor ci ak wàll moo tax gént day wëlbatiku ak ci jamono ba nga koy gént ak xaal ba nga nekkoon moo tax masalan bu fekkoon na koo xam ne doo doon liggéey tur wuñ ko jox mu koy sikar gént mu tëdd gént mbalit mu bari loolu day tegtale wërsëg tur wërsëg day tegtale alal bu doon loo sangoo wala gàllaaj goo takk ñu jox la ko wala lu mel noonu ba tey nga gént ab sën loolu dana tekki alal dana tekki wërsëg ba tey bu fekkoon ne da nga doon listixaar lu mel ne kër wala place boo bëgg a liggéey wala yu mel noonu gis fa mbalit dañuy xamal ne barab boobu barab bu am wërsëg la ba tey bu fekkoon ne daa amoon ko doon waajal tukki nga doon waajal tukki wala sax nga koy listixaar xool ba xam ndax boo demee dana baaxam déet nga gént di dox ba dugg ci ab dëkk boo xam ne dañ fay tuur mbalit loolu dañ lay xamal ne boo fa demee da nga fa jële alal da nga fa jële wërsëg bu yaatu nga jàpp ne nag bu fekkoon ne koo xam ne day faju moo xam lu mel ne ram lay faju wala ak wéri di yaram wala ak kumute ba tey moo xam lu mu sangoo la wala lu muy sikkar wala lu mu takk mu gént ñu baleel ko këram génneel ko mbalit ma loolu dañ koy xamal ne ay jafe-jafe yu nekkoon ci moom yu deñ wala ay taq-taq yu deñ ci moom maanaam yaram muy set boobaa loolu lay tekki foofa nga jàpp ne bu fekkoon nag koo xam ne dafa faatu nag nga gént ko mu nekk ci biir mbalit wala mu taq rip ak mbalit loolu ñaare day tegtale bàkkaar yu bari ci moom ay bàkkaar yu bari wala xisaab bu metti dana koy def bu ko defee yu mel noonu nag waxtu boo ko géntalee ku nekk barsaq baax na loolu nga génnal ko sarax wala nga ñaanal ko yàlla njëggal boo ko mënul nit nga wax ko mbokkam mu ko jege wala ay doomam ak yu mel noonu ndax wan gi la ko yàlla wan rek ndimbal la jublu ci moom kon loolu nañ ci bàyyi sa xel bu baax ba tey lu mel noonu bu fekkoon ne da nga doon ñaanal ko faatu li ñuy wax way ndawlu yi nga gént ñu raxasal ko këram maanaam ñu baleel ko këram bam set génneel ko mbalit ma loolu day fekk day tegtale ñaan gu nangu boo ko defal nga xam ne li nga ko doon defal baax na lool ci moom ak jéggal la ak bàkkaar yu set ba tey bu fekkoon ne da nga doon ñaan borom bi subhanahu wa taala ak jéggal yow sa jëmmi bopp wala ngay faral di def istighfar lu bare bari yu mel noonu mën na lay faral di la dikkal nga gént ñu baleel la sa kër bam set génn na mbalit ba wala yu mel noonu loolu booba ak set ci bàkkaar lay tekki ñaare mbalit nag bari na rab yu cay dëkk lool bari na ay jinne it mu waxee rab ba tey jinne la ndax bari na ñoo xam ne seeni rab fu salte lay dëkk lu mel ni mbalit kon masalan bu fekku ne da nga gént gis jëmm yu tax rip ne ci biir mbalit loolu mën naa tekk rab boo xam ne dafa dëkk ba tey bu fekkoon ay da nga gént gis ay gone yu dëkk ci biir mbalit loolu xamal ne ba tey ay rab lay tegtale
nag ci bàyyi sa xel bu baax. moo tax mag ñi bañ ko daa jaar cib sën buñ koy wax mooy tuurukaayu mbalit bu mag a mag a mag lu mel ni mbëbës ak yu mel noonu moom la wolof di wax sën. moo tax ci yenn xam-xam yi sax ci yenn jat yi dañ lay wax sën bu mag mënta xëy suba ba jant so to joxe su ko dara, maanaam sën bu mag faaw buñ xëyee tuur fa mbalit. moo tax am na jinne yoo xam ne ci sën la ñuy dëkk. kon mag ñi dañ daa tere ngay jaar ci yenn waxtu yi ci mbalit wala sax nga fay tuur dara lu mel ndox mu tàng wala yu mel noonu, wala sax nga fay saw wala nga fay dem cabine, ndax ay jafe-jafe yu la mën a jural bu fekkee da ngaa daje ci ñoom rab yu fa dëkk kenn. bu boobaa mën na laa lor lu mel na sol la ngelaw wala yenn xeeti tawat yoo xam ne dalay jàpp te day dëgër bopp, wala sax nga jëlee fa far arab wala dugg. yooyu yëpp day faral di am. kon mbokk mi daal lii ay takk-takk yi na may la ci wàllu mbalit yi nag mën na la dimbali nga am ak dégg ci liñ la waxul, ndax ni ma la koy waxe rek gént moom ak dégg la waaye du looy mokkal. xañ na yi yu lay dimbali ci nga mën a am ak dégg la. kon ma lay fàttali ngay way daa ba ci chaîne bak di ko tasaare ndax bokk na ci lu koy dundal ak di koy yëkkati. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.